kon turu Allah dafa làmboo boole maxnaay asmaullahi husna yi di tegtale seeni maxnaa ci ak bëba sax ci ak bëlëba bu ko defee asmaullahi husna yi sees yëpp nag day ñëw ngir détaillé turu yàlla woowu muy allahu ji maanaam sifaatul uluhiyya yi dañuy di ko détaillé benn fa benn wax sifaat yëpp dañ daje yàlla doo ko mën doon yàlla moo tax yàlla képp yàlla ndax dara dañoo tur yooyu mënuñoo daje ci kenn ku dul yàlla muy nekk ar-rahman nekk malik rahman mooy yërmande bi daj kap dañ ko di ci dusu insha allah rahim mooy yërmande joo xam ne suñu dafa am ñu ko jagleel ak ñu ko jagleel nekk malik nekk qudus nekk salaam nekk mu'min nekk muhaymin al-aziz nekk jabbaar nekk xaafir yëpp bu dajee loolu mooy sifaatu uluhiyya yàlla doo ko mën doon yàlla dañoo ci kenn ku dul yàlla moo tax ñu ne asmaullahi husna yi ak sifaat yëpp dañuy ñëw ngir détaillé sifaatu uluhiyya baatu allahu nag ndax dañ ko jële fenn muy mustaq la wala jaamid la loolu ba tey xilaaf la ñii dañoo wax ne mënti nekk mustaq parce que mu nekkee mustaq dañ ne dafa am lu ko jiitoon ñu jëlee ko ci Yàlla Xadim loolu mënti nekk am ñu ne mustaq la parce que mi ngi jógee ci taalluh taalluh lañu teg mooy taabud waaye li am solo rek mooy ñu xam ni baatub allah day tegtale jëmmu jooju nga xam ne dañuy jaamu te jaamu nga ci dëgg mbindeef yëpp yi di ko jaamu ci ak sopp ko di ko jaamu ci màggal ko ak di ko toroxlul ak bu ñu amee ay aaju ci moom la ñuy daw jëm loolu daal lu wér la mu mel nag jaaxir yi dañ daan tudde seen turi xiram am laata wala xosa ñu ne laata ñu ci jublu allah ak xosa ñu ne xaasis lañ ci jublu waaye loolu ni ko bon xam leer dañu mel ni li nga ko mën a mel day mel ni toggante bi gone yi daan def rek toggante bi wut suuf daal di séen daal di ceeb baa ngi dem fab xobi garab teg ko ci daal ndawal gaa ngi léegi ñoom dañoo fab yàlla tuddi ko loo xam ne dara nga di rek dañ ko tuddee taxul mu doon ko mukk ci ndax lu mel ne xale bi dajale tele comme suuf si séen ko mu jàpp mu muraati maa ngi nii sax mu mbaa mu ni ceeb baa ngi nii fab xobi garab teg ci daal li mooy ndaw lu tax mu def léegi ñoom itam tur yi ñu tudde woon xëy yi ñu fab tudde ko turu allah noonu dañ dañuy mel nit maanaam gone ko fa suuf séen ko ba mu tooy rek muy teral rek noonu la ko def ak ñàkk xam na benn bés ci Ndakaaru dañoo toog foofu ci ñaari tali di naan café ci di naan tali am fu ñu fa romb ku mel ni ku yembali ba mu fa rombee fekk ñu naan café xel ko ci kopp yi ak taabal yi mu daal di bu ngeen ma xel ci ataay mu toog ñu xel dox mu naan muy naan bu mu jàll am ko ne ginnaaw dafa naan bu jàll muy waaw lii café la ataay la am ko ne ataay la dañaa ataay la dañ ko nit naan mais kii si ma ne ko waaw doo xool li ngay naan ba xam café wala ataaya mu ne waaw nuru woon café ne waaye ataaya ma ne bu ëllëgee ñuy jàmmulul yàlla ba ku tuddee yàlla ñoo kooku ñëwee bi doon maam dañuy naan café mu sax ci ñoom café ñu yëg ni café la ñu ne la ataaya la yow kon ataaya la waaye ñoo ko def suñu may jax dafa wax ne jullit du yàlla yéefar du yàlla dara du yàlla yàllaa du yàlla jàngi leen tawhid bu leer tawhid damay wax ne suñu tubaab ñu jàngale tawhid mag ñi képp bu ñu jàngale tawhid nga dégg tawhid ndax dafa wax ne yàllaa di géeju njëriñ boo xam ni kenn du ko nag duykat yi duy nañu bay sengat te kenn na du doxkat yi jóg nañu ñii ngi waaxu ñii jamu xel ñii gaaw a ñëw saanaku sox waaye kenn jotu ko ñi lee nga xam tuuti ñi xam jóg ñi bañ a xam ñi ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko ñi lee ngi daj tuuti ñii daj jëpp ñi bañ a daj ñii daj ba daj lu rawul xel waaye kenn daju ko ñi leen gis tuuti ñii gis jëpp ñii bañ a gis ñii gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gis ko ñi leen ngi jam tuuti ñii jam jëpp ñii bañ a jam ñii jam ba jam rabu cey cey waaye kenn jëmu ko dellul ca saw sax sa bay nag bu liggéeyee warul tool ak warul tooba lii de yàq mbay bàyyi ko toolam bi moo di bàyyi mooy faaw sax ci ndigal mucc ak njëriñ faaw di añ dig falit kaxal xam-xam bu dee ful defee ko sox bu tekkule xam àll boo bañ a béy xam ba cee ci la mun a taxal bu leer ginnaaw bu sëriñ bi woo tur yàlla yaa allah yallaahu lay tàmbalee béy allah mooy alam
xalal zaatil kaamila mooy xalam la ci jëmmu ju mat sëkk ji nga xamante ne nga lu mooy xalam la ci yàlla mooy aaraful maarif mooy li nga xam ni ki dégg làkk bi ki ko déggul ci yéen ñëpp xam ne ni bu ñu nee Allah yàlla lañ ci te mooy jëmm ji nga xamante ni dañ koy jaamu buñ tiitee daw jëm ko bu ñu amee ay aaj yi noonu lañ koy gis mu teg te laa ilaha xayruhu yaa man laa ilaha xayruhu baatu tawxiid boobu la ci teg laa ilaha ilahu dañ koy firi ne mooy maabud ñii ne mooy malja mooy wéruwaay ñii ne déedéet xasim lay teg waaye kon day mel rek nee na ko amul kenn ku ñu war a jaam amul benn wéruwaay amul benn aji rëy jëbul yow loolu di teg Ibn Abbas day wax ni laa ilaha illallah maanaahu li muy tekki mooy amul kenn ku mën a jariñ mbaa nga mën a lor mbaa nga mën a maye wërsëg mbaa nga mën koo xañe mbaa nga mën a jiital kenn mbaa nga mën koo taddal ku yàlla loolu mooy la nafia wala darra wala mania wala raziqa wala muqaddim wala muaxira illa allah kon baatu laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul kenn ku la mën a dara ku dul yàlla baat boobu nag mooy ngën ci dikkaat mooy ngën ci lu nit di tudd suñu doon wax ci alquran fa'lam annahu laa ilaha illa allahu wastaghfir li dambik yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni afdalu kalimatin qultuha ana wannabiyuna qabli laa ilaha illa allah baat bi gën ci ma wax man maa ngi yonente yi ma gisoon ma baat laa ilaha illa allah baat boobu ci la Sëriñ Tuubaa di wax ni wa lafdu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu salla alayhi bi salaamin fi jamii sihaabihi an alihi llahu sami afdalu ma nataqa wa ma yaskur wax ne baat bu ma wax laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji lu nit tudd kuy sikar daal li gën ci lay wax mooy baat laa ilaha illa allahu rasulullah daal ne fa kullu man ankarahu fa yaxtaru boo defee nag naññatum laa ilaha illa allahu moom la sëriñ bi wax ci masaalikul jinaan ne fa samaru tahlili tawxidum sama meññet mi mooy tawxid lil aarifina qaalahu man alima tawxid lil aarifina bi billahi boo saxalee baatu laa ilaha illallah di ko sikar lu bari li lay may mooy nga am tawxid lil aarifina billahi te mooy ñu dund yàlla ba yëg ko façon tawxid ba ñu am loolu la baat boobu di may mu ne nag li anna tawxida zawi takallumi xawaahu kullu muminin wa muslim tawxidu takallum te mooy wax ko rek ci sa làmmiñ nii ak gëm ko ci sa xol ñëpp am nañ ko waaye nag yëg ko ñu ko ba yëg ko nag dafa am ñu ko jagoo te baatu laa ilaha illallah boo ci waaye dana la ko may kon loolu tuuti la ci lu bari ci maanaam baat yi waaye bu ñu yamale ko foofu kan ba ëllëg ñu dugg ci baatu arrahman arrahim ñaan ko ñu def ak jigé ko jëriñ xale nañ ci lu leer ne lu wér ne ñu ne bismillahi rahmaan xale yëpp ci baatu Allah képp la war a mën a def ndax tur yëpp mën nañ tuwee ci kaw Allah te benn tur mënuñ jël Allah di tuwee ci benn tur waaye tur yëpp nag mën naa wér ci kaw Allah kon ñu xamee ci ne mooy bismillahi rahmaan beneen bi ci topp tamit ci biir waxtaan suñ bi ñu génn ba ni sëñ bi lu ëpp ci ay waxam daal baal bismillahi azam boobu lay njëkkee ci léppam beneen bi ci topp tamit bëgg di sëriñ bi bëgg yenente bi ba yemale wutaan jabar te jamono ju ne damay faral di wax ne ñun balaa ñoo mën a jëriñ sëriñ Tuubaa dañu nga xam kan mooy yenente bi ndax fonkeel la amoon ci moom gis nañ ci jotaay démb bi sëñ bi junne ci lu wér tey jii leeral la loo xamante ne xel mën na ko jàpp te xel na ko bu baax a baax lii nag mu nekk ay jotaay yoo xamante ne sëñ bi jotaay ñu ngi turoon te mu koy jox démb tàmbali gis nañ ne tàmbali nañ ci bismillah di ñaan yebala ko ci alhamdulilah rabbil alamin loolu jotaay tey ci rafet ñuy ñaan lépp loo xamante ne sëñ bi jëggu na ko ci xasida gi te ñaan ko ci suñ borom defal ko ko lu kawe njort ko moom sëñ bi ñun ñii tamit suñ borom boole ñu yàgg ànd ak moom ci
fànn yëpp ndax ànd ak moom mooy suñu njëriñ ndax dara ñoro ko dul di lislaam loolu rek mu nekkoon ñaareelu jotaay say sironatir ñuy yemale fii suñu kàddu ba ëllëg ma aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin